Selam Ali.
nekone kaolok dudo kaolok magge kaolok xam kaolok du bari ñu dudo ko suñu bappe ñu dudo suñu yaay dudo ko ñun xam nañ kër ba ñu jappé ñu doon bind ak 90 personnes ñi bayna leen ñi jël leen Dakar lu da wax lan ko sey ñu bari yegg nañ ko nak ne seul bind na lettre yegg na japp na leen way la mo tax kërok defu leen li ngeen def ni bay ba seug bi tok ngeen ko seug bi kat amna ay doomu kaolok ñu def ay doomu kaolok.